bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki ñi déglu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baal xaq te di leen baal xaq ñaan sunu boroom mu nangul na sunu koor te nangul leen seen koor. delsi nañ ci seen jotaayu tafsir bi nga xamante ni moom la leen amal ñu daloon ci suratul araf jàngoon ko ba am ci fanweeri aaya ak juróom-ñaar biñ doon mujj yëkkati jotaay bi ci jotaay bu mujj bi ñu ngi yemoon fi sunu boroom tabaraka wa taala doon wax ne fa man aslam mimman iftara ala llahi kadiban aw kazaba bi ayatihi ulaika yanaaluhum nasibuhum min alkitabi xata iza jaatum rusuluna yatawafawnahum qaalu aynama kuntum tad'una min dunillah qaalu dallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin. yàlla doon wax foofu ne an kenn daqututoon ki nga xamante ni daal dafa weddi yàlla wala mu fenal yàlla wala mu weddi ay aayaam ñooñu day danañ jot seenu cër ci lañ leen bindaloon ci lawhul mahfuus mu doon loo xam ne lu ñuy war a am la fii ci àdduna waaye nag ca loola ca la ñuy nekk ba keroog sunu ndaw yi te mooy malaaka yi jël seen ru di ñëw di leen faat bu ñu agsee ñu leen di laaj ne leen ana ña ngeen nekkoon doon leen jaamu te du yàlla bu ko defee ñu tontu daal di wax ne ñooñu day réer nañ ñu gisatuñ leen ñu seereel seen bopp ne ñoom ay yéefar lañu woon. kon foofu mooy fi nga xamante ni fa lañ yemoon su ko defee sunu borom tabaraka wa taala wax leen ne leen xaala mu ne leen udxuloo dugg leen fi umamin ci ay xeet xadda xalaat wayoon na min qablikum ci seenu njëkk minal jinni am na ci jinne am na ci ay jinne wal insi ak i nit fi naari ci biir sawara ñooñu nga xam ne dañoo weddi woon yàlla day daan rëy rëylu nanguwun ñoo topp alxuraan bu yowmal xiyaamee yàlla sunu borom tabaraka wa taala daf leen di wax ne leen dugg leen biir sawara fekk fa aw nit ñoo xamante ni dañoo weddi woon yàlla ñoom itam am na nag ay nit am ay jinne qad xaala duxulu fi umamin qad xalat min qablikum min al jinni wal insi xeer woowu nga xamante ni ñoo nekk biir sawara am na ay jinne am na ci aw nit dugg leen ngeen fekk leen fa bokk ak ñoom sawara sa fi naari ñoom ñëpp ñu nga biir sawara su ko defee yàlla sunu borom tabaraka wa taala di nettali la nga xamante ne moom mooy xew sawara mu daal di wax ne kullama daxalat saa yoo xamee ne dugg na ummatun aw xeet laanat day daal di rëbbu tàmbale rëbbu uxtaxaa mbokkam ma nga xamante ni moom la fa fekk nga xamante ni ñoo bokkoon doon weddi yàlla ak di mooy yàlla moom lay daal di rëbbu ku ci nekk di ñaanal sa moroom yërmande yàlla sori la. nee na xataa isat daaraku ba ñu dabante ñoom ñëpp fiihaa ci sawara sa jamian boole seen su ko defee xaala dal di wax uxraahum ñi nga xamante ni ñoo mujj a dugg sawara li ulaahum ñeel ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugg sawara xam nga sawara ña fay dugg duñ fa duggandoo day am ñu jiitu dañ koy def groupe par groupe bu ñuy duggee ba jeexal am beneen groupe boo xamante ni dañuy ñëw dugg te nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy njëkk a dugg ñooy ñi nga xamante ni ñoo doonoon kilifa yéefar yi ñi nga xam ne dañ daan woote ci ak mbon ak ku kéefar ñooy njëkk a dugg ñoo leen daan topp soog a dugg moo tax mu ne xaalaat dal di wax uxraahum ñi nga xamante ni ñoo mujj a dugg li ulaahum ñeel ñi nga xam ne ñoo mujj a dugg ñoo njëkk a dugg biir sawara
léegi daal di wax ne rabbana yow sunu boroom haula i ñii gis nga ñii te mooy ñii nga xamante ni ñoom ñoo mujj a dugg adalluna ñooñu sànk fa aatihim kon yàlla na nga leen jox azaban mbugal di afan guddi guñu ful mina naari sawara ñi nga xamante ne ñoo doon al toppee nga xam ne dañ daan topp buñ duggee sawara fekk fa ñi nga xamante ne ñooy seen kilifa yi leen daan woo ci kéefar ak mbon dañuy daal di dañ leen daal di ñaan yàlla di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala ne yow yàlla ñi ngi lay ñaan ñii nga xam ne ñoom ñooñu sànk yàlla na nga leen jox mbugal gu ñu ful nga xamante ni benn boo ñu def rek yàlla na nga leen ko def ñaar parce que lépp lu ñu dal ñooñu ko teg waaw ñoom dañoo gisoon ne ginnaaw ñoom dëgg la sànk woon nañ wàcc woon nañ siraatal mustaqim waaye nag dañ leen cee dugal kon ki leen ci dugal nag dafa war a am saa bu ñu amee benn dafa war a am ñaar saa bu ñu amee ñeent moom dafa war a am juróom-ñett parce que moo leen dugal ci lu bon lool waaw rabbana yow sunu borom haawulaay ñii adallu naa ñooñu sànk fa aatihim yàlla nga leen dikkee yàlla nga leen jox azaban bugal di afan gu dugguñ ful mina naari sawara xaala yàlla tontu leen ne leen li kullin ñeel na képp ci yéen di afan mbugal ku ñu ful waaw walakin waaye laata alamuna da ngeen a xamut yéen ñi nga xam ne da ngeen a sànk woon ak ñi leen sànk yépp ku ci nekk da nga am mbugal gu ñu fulandi li tax mooy ñee dëgg la war nañoo am azabul dalal wal idlal muy war nañoo am mbugal gi nga xamante ni mooy mbugalu ku sànku ak kuy sànke waaw kon loolu mooy ñi nga xam ne dañ daan woote ci loo xamante ni ak njubadi la ak kiifar ak mooy yàlla kooku sànk gi nga sànk woon yàlla dala ci mbugal waaye sànk gi nga doon sànk itam yàlla dala ci mbugal waaye yow mi nga xam ne yow yaay al topp bi itam nga xam ne da nga daan topp itam da nga am ñaari mbugal li tax mooy da ngaa sànku ñaareel ba mooy da ngaa fekk loo xamante ni xamoo ko nga roy ko te koo xamante ni maanaam da ngaa fekk loo xam ne xamoo ko nga roy ko su boobaa sunu borom tabaraka wa taala da lay mbugal ci loolu kon moo tax yàlla ne leen li kullin di afun yéen ñëpp kenn ku ci nekk rek dafay am mbugal ku ñu ful ndax ku ci nekk dafay yelloo ñu mbugal ko loolu walakin laa ta'lamuun waaye da ngeen a xamul wa qaala daal di wax ulaahum ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugg sawar te mooy kilifa ya li uxraahum ñeel ñi nga xamante ni ñoo mujj a dugg sawar lu ñu leen di wax mooy ne fa maa kaana nekkul lakum di leen ñeel alaynaa ci sunu kaw min fadlin ci genn ngëneel gënu leen ñu kat gënu leen ñu ba tax ngeen di sàkku ci yàlla mu mbugal ñu ñaari mbugal te mbugal leen genn mbugal waaw gënu leen ñu tey tamit nekkuñ woon ñoo xamante ni dañoo amoon kattan goo xamante ni ci àdduna dañ leen daan forcer di leen jaarloo ci foo xamante ni bëggu leen faa jaar kéefar gi ñu nekk woon ak mooy yàlla gi nga xam ne ci lañ nekkoon da ngeen koo xool mu dëppook seen bànneexu bakkan moo tax ngeen nekk ci waaye du caagi ne ñun dañoo amoon suñuy fetal wala suñuy jees yi bopp yoo xamante ni dañ ko daan jël di leen forcer ci ak mooy yàlla ak wedd yàlla déedéet yéen ko xool ba mu neex leen ngeen nekk ci kon nag ñun dong ñooyam gënu leen ñu waaw te itam amuñ woon kàttan ci yéen ba di leen def looloo xam ne bëggu leen ko def boo defee ma ne fasooxoo mos leen alazaaba mbugal ko bi maa kuntum ci sababu lekk la nga xamante ni nekkoon ngeen takk si bona doon ko fàggu waaw lépp loo xam ne dañ ngeen ko fii daal yéen ko fàggul seen bopp waaye bu leen ñu ko taqal ndax ñun li ñu war a faral di wax rek léeg-léeg nit ki ñu def loo ko dara mu def ko te kenn forcé wu ko ca benn bis ñëw réccu jot mu naan yow mi li ma dal yaa ma ci dugal waaye da nga gis kooko tontu ko ne ko su ma la waxoon ne la sa loxo bi dugal ko ci taal bi doo ko ci dugal te wax na ko dëgg ginnaaw yow bu la waxee ne la dugal sa loxo bi ci taal bi doo ko ci dugal kon bu amee leneen lum la wax nga def ko da muy tekk mooy loola dafa dëpp sa bànneexu bakkan moo tax nga nekk ci kon su boobaa mu ne leen ñi nga xamante ne ñooy kilifa ya njëkk a dugg sawara
ñoom ñooy wax ña nga xamante ni ñoo mujj a dugg sawara di altopp ya mooy ne leen ñun kat gënuñ leen maanaam gënoo leen ñu ba tax ngeen di sàkku ñu buñ leen buggalee benn ñu buggal leen ñaar ñu ngi yéen a yem rek li nga xamante moom lañ leen woowoon te ngeen nekk ca loola dafa dëppook seen bànneexu bakkan moo tax ngeen nekk ca kon nag mos leen buggal gi rek ci sababu li nga xamante ni yéen a ko fàggu yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ci ne inna lazina naka ña nga xam ne kasa boo wedd nañu bi ayaat na sunu aay yi wastakbaru te ñu rëy rëylu anha ci moom ci bañ koo topp bañ koo gëm nee na ñooñu laatu fattahu lahum abwaabu samaay laatu fattahu deful ubbi lahum ñee leen abwaabu samaay bunti asamaan dégg nga maanaam bis boo xamante ni maanaam faatu nañ seeni roox bu ko malaaka yi indee ba ci asamaan bëgg mu jàll deesu ko ubbi mukk pour mu jàll waaye dañ leen di yebal ci fa ñuy wax sa jiin sànni ci ko seen ruux du dugg asamaan waaw laata fatahu lahum abwaabu samaay kenn du leen ubbil bunti asamaan ngir seen ruux jaar fa jàll naka noonu itam lépp lu yoo xamante ni jëf nañ ko itam ci jëf ju baax jëf ja du fa jaar mukk jàll te ne wala yadxuluuna al jannata du dugg àjjana xataa yalija bete bu duggee aljamalu giléem fii sammil xëyaati ci bën bënu puso yàlla ne képp koo xam ne da ngaa weddi sunu aay yi rëy rëylu nangu woo koo topp nangu woo koo gëm nee na doo dugg àjjana lu may ne giléem dafa dugg ci bën bënu puso te loolu ku ne xam ne ne mënta nekk xam nga tey jii boo waxee nit ne ko dinaa la may 500,000 mu ne la kañ nga ma koy may nga ne ko buñ demee ba ginaar saxi béjjën de naa la ko may la muy tekk mooy danga ko nërta may ndax ginaar moom lu ma sa saxi béjjën moo tax yàlla sunu borom tabaaraka wa taala nee na ñi nga xam ne dañoo weddi sunu ay rëy rëylu ba nanguñ koo gëm nanguñ ko topp deesu leen ubbil bunti asamaan bu ñu roccee seen ruux ngir seen ruux jaar fa jàll waaye si jiin la ñuy yebal malaaka yi pour ñu yóbbu fa li nga xamante ne mooy ruuya te itam duñu mës a dugg àjjana lu dul ne giléem dem na ba mën a dugg ci bën bënu puso wala yadxuluuna al jannata duñu dugg àjjana xataa yàlla jambete bu duggee aljamalu giléem fii sammil xiyaati ci bën bënu puso mu ne wakasaalika naka noonu najis yi la ñuy faye al mujrimina yéefar yi kàccoor yi saay-saay si nga xamante ne dañu daan mooy yàlla ak wedd yàlla ne lahum ñel na leen min jahannama ci sawara mihaadun ab laytaay wa min fawqihim nekk na ci seen kaw rawaasin ay mbàjj waaw yàlla nee na ci lalub sawara lañuy tëdd te itam mbalaanum sawara la ñuy sàngoo waaw mbàjjim sawara moo ñees bi la wa kazalika naka noonu najzi zalimina la ñuy fayee tooñkat yi képp koo xam ne ab tooñkat nga aka bokkaale ka mooy yàlla te tuuboo ba yàlla baal la yàlla sunu borom tabaaraka wa taala nee na lii lañ lay fay lahum ñeel na leen min jahannama ci sawara mihaadun ab laytaay wa min fawqihim ci nekk na ci seen kaw xawaasin ay mbàjji sawara wa kazalika naka noonu najzi zalimina la ñuy fayee tooñkat yi wala si na ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ wa amilu saalihaati tey def yu yiw ya ulaa'ika ñooñu asxaabul jannati ñooy waa àjjana hum fiihaa xaalidoona ci sa àjjana jooju sa la ñuy sax mu ñëw nag daal di wax ne laa nukallifu nafsan illaa wusahaa waaw danga koy xaddam jiital firi ulaa'ika asxaabul jannati hum fiihaa xaalidoona soog a ñëw ci laa nukallifu nafsan illaa wusahaa yàlla di wax la ne maanaam ñi nga xam maanaam yàlla maanaam du ñu gàll ñun benn bakkan lu may ne loo xamante ni loolu daf ko attan li yàlla bëgg a wax ci aay bi mooy lan mooy yéefar yi nga xamante ne dañoo dugg sawara du caagi ne maanaam dañ leen a santoon ci àdduna loo xamante ni mënuñ ko axakee luñ mënoon la lépp luñ leen santoon dañ ko mënoon waaw waaye nag ñoom ñoo lànkoon bañ ko def rek moo tax mu ne laa nukallifu nafsan illaa wusahaa ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey def yiw ya ñooñu àjjana lañ jëm waaye nag nañu xam ne yàlla mësta gàll benn bakkan lu may ne loola daf ko attan kon boo ko defut rek la muy tekk mooy yow yaa ko defut ci sa coobare bopp kon ku dugg sa war yaa fa dugal sa bopp
wala seen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amilu saalihaat tey defi yiw ya ulaayka ñooñu asxaabul jannati ñooy waa àjjana hum fiha xaaliduuna ca àjjana jooja la ñuy sax laa nukallifu nafsan illa wusaha laa nukallifu duñu gàll nafsan benn bakkan illa wusaha ndara ak yaatoom ndara loo xamante ne daal attan na ko bakkan boo xamante ne gàll nañ ko dara rek lañ ko gàll dafa fekk ne mu attan ko waaye ñun suñu xekk ma weesu na ñuy gàll nit loo xamante ni amut kàttan ci def ko. yàlla nee na ñooñu nga xamante ne dañ daan jëf lu baax te gëm yàlla bu ñu duggee àjjana de nee na wana saxnaa wala boog ba la ñu dugg wana saxnaa dañuy nocci maa la nga xam ne fii su dóorihim nekkoon na ci seeni dënn ci seeni xol min xilin ci ak noonu yàlla nee na balaa ñii dugg àjjana bala ñoo dugg àjjana lépp loo xamante ni xeetu noonu la ak loo xamante ni ay ñol-ñol yu daan nekk ci biir xol nga di ko jàppal sa morom bala nga dugg àjjana lépp dama koy nocci kon biir àjjana boroom xol bu sell rek moom moo fi dugg loolu nag war naa tax képp koo xam ne yaa ngi fii ci àdduna demagoo nga góorgóorlu ba jéem a sellal sa xol ndax ginnaaw bala ngaa dugg àjjana faaw sa xol sell jéem koo dindi fii mooy li gën jéem koo sellal fii bala ñu ko dindi moom mooy gën yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy dugg àjjana bala ñoo dugg àjjana day mbooleem li nekkoon ci seen dënn ci seeni xol ci loo xamante ne ak noonoo la wala bokk ay ñol-ñol yoo xam ne dana nekk sa biir xol bi nga koy ëmbal kenn sa benn mbokkum jullit yàlla nee na loola dama koy dindi bala ngaa dugg àjjana moo ko dindi da nga daal dugg mu ne tajri dana daw min taxtihim ca seen ron ca seen ron ya al anhaaru dex ya bu ko defee nee na buñ duggee àjjana ay dex dafay daw ci seen ron waaw dexuk meew dexuk soow dexuk ndox dexuk sàngara soo xamante ni bokkut ak dara yii nga xamante ni moom moo nekk fii ci àdduna léegi nee na buñ duggee na waqaaloo ñu wax ne alhamdulillahi cant ñeel na yàlla allasi yàlla mi nga xam ne hadaana gine nañu li haasa ñeel lii yàlla mi nga xamante ni moo ñu indi fii moo ñu defal lii daal ñu ngi koy sant ci li nga xamante ni moom moo ñu ko defal ndax képp koo xam ne dugg nga àjjana du caa gine maanaam sax njàmbaar la ndax tege gi nga tege ci siraatal mustaqim ba tax nga xëy ba nga demee alaxira nga yeeyoo àjjana loola tekkiwul ne yow sax njàmbaaru bopp la déedéet waaw waaye sunu borom tabaraka wa taala ci boppam moo la defal tawfiq nga mën a topp yàlla ndax képp koo xam ne topp na yàlla rek yàllaa ko defal tawfiq waaye du ak jàmbaram waaw kon dañuy wax ne alhamdulilah cant ñeel na yàlla àll si yàlla mi nga xam ne xadaana moo nu gindi li xasa ñeel lii yàlla mi nga xamante ni moonu gindi ñeel lii wa maa kunna te nekkun woon li nahtadiya di mën a jub lawla an hadana allah bu ñu yàlla gindi wutoon bu ñu yàlla gindi wutoon du ñu mën a gindiku bay mën a topp ndigalam ak a bàyyi tereem bay mën a yeeyoo àjjana kon nag ñu ngi koy sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala dal di wax ne laqad jaat ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk biir àjjana ñooy kon ne di wax naan laqad jaat dikk woon rasulu rabbina sunu ndawi borom ya te mooy yonente ya alayhimu salaatu wasalaam bil xaq ci dëgg mbooleem loo xamante ne sunu borom sunu yonente yi nga xamante ni moom la yàlla yeble woon ci ñun lañ doon wax lépp gis nañ ko teg nañ sun bët nee na wanoo doo te woowef leen ne leen antilkumul jannatu ajjana jooju uristum waxaa donnuloo nañ leen ko bi maa kuntum ci sababu la nga xam ne nekkoon ngeen te amaloon na doon ko jëf ajjana jooju day yàlla moo leen ko donnuloo ci sababu la nga xamante ni nekkoon ngeen doon ko jëf kon ñu xam ne itam jëf mënta ñàkk ndax jëf moom sabab la dëgg la yàlla moom ku dugg àjjana moo la fa dugal ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne yàlla isaab na la dëgg nam la war a isaabe te attale ci maanum doo dugg àjjana waaw waaye nag bokk na ci liy sabab aljana mooy bu yàlla diglee nga def bu tere nga bàyyi waaw moo tax mu ne leen uristum waxaa doonnoo nañ leen àjjana jooju bi maa kuntum ci sababu la nga xam ne nekkoon ngeen te amaloon na doon ko jëf nee na wanaa daldi wa asxaabul jannati waa àjjana asxaaban naari waa sawara
waa àjjana nekk ca àjjana dal di woo waa sawara ne leen an xad wajat naa xad wajat naa fekk nañu ñun dey maa la nga xam ne wa adanaa diggoon nañu ko rabbuna sunu borom xàqan muy dëgg. mboolem loo xamante ni yéen waa sawara yéen la ñuy waxal, mboolem loo xamante ni ñun ñi nekk àjjana yàlla diggal nañu ko ne bu ngeen toppee samay ndigal watandi ko am samay tere te gëm ma da ngeen ko am, loolu day lépp ñun ñu ngi koy gis fii ci aljana. waaw teg nañ suñu bët. waaw fa hal wajadtum ndax yéen fekk ngeen maa waada la nga xamante ne diggoon na leen ko rabbukum seen borom xàqan muy dëgg. waaw ñun de li ñu suñu borom diggoon lépp moom ñu ngi koy gis fii ci aljana. ndax yéen waa sawara nag la leen seen borom diggoon ci ay duma ak ay naqar ak i tiis yéen a ngi koy gis foofu fekk ngeen ko muy dëgg. xaaloo ñu ne naam waaw rek la ñu wax yem ci. ndeysaan xam nga bëggal mu metti ba tax ñoom wax ji sax moom guddal luñ ko dañ ne rek naam waaw. nee na fa azana mu daal di woote mu azin benn aji woote bay noom bu nekk seen diggante. lu muy wax mooy an laanatullahi rabbum yàlla ala zalimin wàcc na ci kaw tooñkat yi. waaw tooñkat yooyu mooy ñan mooy allazina ñooy ñi nga xam ne yasudduuna dañ daan dëdduloo nit ñi an sabilillahi walis yoonu yàlla wa yabghunaha ñuy sàkk yoonu yàlla waaw wajan ci ak dëgg waxum te ñoom kaafiruna way weddi woon lañ bil axira ci alaxira. dégg nga ñetti melokaan yi. xam nga li gën a doy waar mooy gëmoo yàlla ba pare képp koo xam ne dafa bëgg a gëm yàlla nga ñëw di ko gàllankoor. waaw lépp loo mën a def ba du topp sunu borom tabaraka wa taala yaa ngi koy def ci wax ak ci jëf. yàlla nee na ñi nga xamante ni ñoom ñooy dugg sawara mooy ñi nga xam ne dañoo weddi woon yàlla ba pare wëlbatiku ku bëgg a jaar si yoonu yàlla wi ñu gàllankoor la ba pare di présenté yoonu yàlla wu jub bi di wane ne maanaam yoon wu dëgg la wa yabghunaha awajan. waaw saa bu ne daal yaa ngi wane ne lii lu dëng la waree su koo topp di ko sikkal ba pare wëlbati ko weddi yàlla. kon dañoo weddi woon yàlla waaye di dëdduloo nit ñi yoonu yàlla wi waaye itam jamono ñu nekk ñu ngi sikkal yoonu yàlla wi di wane ne yoonu dëng la du yoonu jub ba nit ñi duñ ci xemee ma topp. mu ne wa baynahuma nekk na ci seen diggante mooy diggante waa ajana ak waa sawara xijaabun ak kiiraay. wa alal araaf yi nekk na ci al araaf rijaalun aw gaay yaarifoona ñoo xam ne xam nañu kulan képp bi siimaam seeni mandarga. nee na bu ko defee am ñu nekk ci diggante muy diggante àjjana ak sawara fa ñuy wax al araaf ñu ne dafa doon ñoo fay nekk mooy ñi nga xam ne dañoo peese seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon mu yem képp. dañoo peese seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon mu yem képp. léegi mënuñoo tàbbi sawara mënaguñoo tàbbi aljana parce que seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon dafa yem te amaguñ jéggalu sunu borom tabarak wa taala ñu des ca diggante ba nag foofu ñuy wax al arab. nee na wanaaraw ñu daal di woo ñoom waa al arab asxaabal janate waa àjjana. waaw ñoom ñu daal di woo ñi nga xamante ne ñoo waa àjjana fekk ñoom ña nga la arab ne leen an salaamun aleykum yéen de jàmm nekk na ci yéen wala boog jàmm yàlla nekk ci yéen. waaw di am ngeen jàmm yéen. lam yadxuluha sunu borom tabaraka wa taala wax ne ñoom day duggagunu àjjana. waaye sunu borom nag waxul lan yadxuluha dane lam yadxuluha duggaguñ àjjana wala arab duggaguñ àjjana waxum te ñoom yatma'una ña ngay xeeme ma dugg àjjana. am na ci borom xam koy wax ne loolu day tekk rek ne da leen faa nam ma dugal yàlla laal nee na biñ xoolee waa àjjana woo leen ne leen yéen day am ngeen jàmm. yàlla nag daal di wax ne lam yadxuluha ñoom wala araf duggagun àjjana waxum te ñoom mbir moom ñoom yatma'una ña ngay xeemee ma dugg àjjana. mu ne wa iza surifat bu wëlbatee fee absaarum seen gis ya tilqaa ashaabi naari ñu dajeeg waa sawara qaala ñu ne rabbana yow sunu borom laa taj'alna yàlla boonu def ba alqawmi ànd ak nit ñi azzalimin ña di way tooñ.
bu fekkee ne walbati nañ li nga xamante ne mooy seen gis ya ñu jàkkaarloo waa sawara ak mbugal ma nga xamante ne ca la ñu nekk ñu daal di wax ne ñoom waa laxaraaf daal di wax ne yow yàlla yow sunu borom yàlla boonu boole ci tooñkat yi. wanaa daa daldi woo asxaabul araaf yi waa la araaf rijalan aw gaay woo xam ne yaarifoona mu xam nañ leen bi si maa xam ci seeni màndarga waaw am koo xam ne daal am ñoo xam ne dañoo nekk la araaf daal di woo waa sawara gis ci ñoo xamante ni danañ xam ne diw mii diwa waaw dañ xam xel ne kii diwa mbooloo mii mbooloo sàngam lañu xaaloo ñu daal di wax ne maa ax naa jëriñu ankum ci yéen jamookum seen mbooloo mi seen mbooloo mu bari mi ngeen amoon ci àdduna ana lu mu leen jëriñ maa ax naa ankum jamookum wama ak la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tastakbiroona doon ko rëy rëylu itam ana lan la leen jëriñ tey haulaay ndax yii ñii mooy ñu néew doole ñii julli ñi nga xam dañoo néew doole te ngeen leen doon xeeb ci àdduna alisina ñoo ñi nga xam ne aqsamtum giñoon ngeen ne laa yanaaluhum du leen jot allahu yàlla bi rahmati yërmande ndax ñii ñooy ñi nga xam ne da ngeen a waatoon ne ñii moom duñu mën a am yërmande waaw udduxuloo dugg leen rek yéen ñi nga xam ne da ngeen a néewoon doole te ngeen nekkoon adduna ñu leen doon xeeb dugg leen aljannata àjjana laa xafun aleykum déet ak jàq déetug ragal di nekk ci yéen wala antum te déet yéen tax sa noonu ngeen di jàq du ngeen am lenn lu ngeen di ragal du ngeen am lenn loo xamante ne lu ngeen di jàq la wanaa daa dal di woo asxaabu naari waa sawara asxaabal jannati waa àjjana bi yoon nag kon ñi nga xam ne ñoo nekk sawara yàlla di leen mbugal ñooñu ñooy woo waa aljana luñ leen di doy mooy an eey afiidoo alayna minal ma afiidoo bëbbal leen alayna ci sunu ko minal ma ci am ndox may leen ñu sax as ndox soo xamante ni danañ ko mën a tooyale suñu put yi ndeysaan aw wala boog mimma rasaqakumullahu wala ci li nga xamante ni moom la leen yàlla wërsëgal foofu ci àjjana am na mu fassir bu xorom boo xamante bu agsi bi dañ naan te ngeen maa may góoxu ndox wala boog ngeen may ñu dara ci ngeen may ñu benn banaana ci banaana yi àjjana yi aw mimma rasaqakumullah ñoom daal bi ñu demee ba mbugal ma tar mu fassiroon yi moo tax fii dañuy wax ne lii day tekki ne ñoom ñi nga xam ne dañoo nekk sawara la mbugal ma di metti day ànd ak li nga xamante moo di aw mar waaw moo tax mu ne wa naadaa dal di waa asxaabu naari waa sawara asxaabal jannati waa aljana lu ñu leen di doy mooy an ay afiidoo bëbbaleen alina suñu ko minal ma ci ndox mi te ngeen ñoo may góoxu ndox te ngeen ñoo may sax potum ndox boo xam ne dinañ ko mën a naan tooyal ko sunu put gi aw wala boog mi maa ci li nga xam ne rasaqakumullahu yàlla wërsëgal leen ko foofu ci aljana te ngeen ñoo may dara ci ñam yi nga xamante ni moom la leen yàlla jox foofu ci aljana xaaloo ñu ne waa aljana daal di wax ne inna laaha naka yàlla xaramahuma loolu ngeen di wax muy lekk yeeg naan yi te nekk biir aljana xaramahuma yàlla daf ko araamal ci yéefar yi yéefar du mos lenn loo xam ne dafay jóge aljana xaramahuma yàlla araamal na leen alal kaafirina ci yéefar yi xaalu ñu ne inna laaha naka yàlla xaramahuma araamal na lekk yi ak naan yi ci àjjana alal kaafirina ci yéefar yi ay yéefar yooyu ñoo ñan mooy allasina ñoo ñi nga xam ne ittaxasu dañoo jàppoon diinoom seen diina lëxwan loo xamante ni daal lu ñuy yëjji la ak di ko def ab reeraanukaay wala ay ban ak i fo wa garrat humu mu wor leen alxayaatu dunya dundug àdduna gi fal yawma tey nag nansaahum danañ leen bàyyi waaw nansaahum danañ leen bàyyi nansaahum day firi di danañ leen fàtte waaye dañoo xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala du kuy fàtte ndax yàlla moo ne wa maa kaana rabbuka nasiyan yàlla sa borom nekkul kuy fàtte moo tax ki nga xamante ne moom mooy Abdullah ibnu Abbas ba muy firi nasullah fa nasiyahum yàlla sunu borom tabaaraka wa taala loolu la wax ci alxuraan nasullah fa nasiyahum Abdullah ibnu Abbas daal di wax ne ay fa tarakahum fil azab kon
fal yawma tey nansaahum danañ leen bàyyi ca mbugal ga kama nasoo comme ni nga xam ne noonu lañ fàtte woon liqaa yawmihim day seen bis bi xasaab bi wa maa kaanu ak la nga xam ne nekkoon nañ yajhaduuna doon ko weddi bi ayaat na sunu aay kon daal tey dañ leen di bàyyi ci sawara mel ne ku leen fàtte waaw waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala nekkul koo xamante ni kuy fàtte la comme ni nga xamante ne maanaam bi ñu nekkee ci àdduna ñoom dañoo fàtte woon ne bis bii dana ñëw ñu fay leen seeni jëf naka noonu itam nekk ñu nekkoon doon weddi yàlla sunu borom tabaraka wa di weddi ay aayam loolooy tax tey jii dama leen di bàyyi sawara mel ne jëflante ak ñoom jëflante koo xamante ni ku leen fàtte la ci sawara yàlla ne wala qad ji'naahum dikkaloon nañ leen bi kitaamin ci ab téere boo xam ne fasalnaahu teqantal nañ ko ala ilmin ci kaw xam hudan téere ba nekkoon jub wa rahmatan téere ba nekkoon yërmande li qawmin ci nit ñoo xamante ni yu'minuun danañu gëm yàlla ne hal yanzuruna ndax dañuy muñandiku di xaar illa ta'wilahu lu may tekki ba maanaam daal yàlla li bëgg wax fi mooy yéefar yi daal dafa mel ne dañoo luñ leen wax rek dañoo bëgg di xaar ba teg ci bët waaw xam nga loolu ñu ne la dangaa war a gëm ne àjjana am na dangaa war a gëm ne sawara am na danga war a gëm ne ëllëg des na la dekkal buñ la dekkalee isaab la bu say jëf baaxee ñu yóbbu la àjjana bu say jëf safaano ñu yóbbu la sawara loola dañoo bëgg nga gëm ko lu jiitu muy agsi waaye boo xasee agsi moom gëm nga dootul amata njariñ moo tax yàlla ne hal yansuruna ndax ñoom dañuy xaar illa ta'wiluhu lu may tekki ba maanaam ñu dem ba loolu ñu nga xamante ni moom lañ leen wax ñu far ci teg seen bët su boobaa moom xam nga far su gëm lay doon waaw ndax li nga teg sa bët mu mënatoo ko weddi te booba nag gëm nga du fa jariñ yàlla ne yawma ya'ti bis bi nga xam ne dana dikk ta'wiluhu tekki ba waaw te mooy lañ leen doon wax ñu far ci teg seen bët nag yaqul dana wax allazina ñi nga xam ne nasoo fàtte woon nañ ko min qabli ci bu njëkk ne qad jaa'at rusulu rabbina di ko wan rusulu rabbina sunu qad jaa'at di ko wan rusulu rabbina sunu yonente yi borom yi bil xaq ci dëgg mboolem la nga xamante ne sunu yonente yi daan nañ ñu ko wax sunu yonente borom yi daan nañ ñu ko wax loolu ndekete lépp dëgg waaw fa hal lanaa ndax ñeel nañu min sufaha ci way ramm yi ndax am na kenn koo xam ne mën nañoo ramm waaye ci ñi nga xam ne dañuy ramm waaw waaye kenn du leen mën a ramm ndax ko amul tawxiid moom kenn mënu laa ramm ki ñu mën a ramm mooy ki nga xam ne amoon na tawxiid waaye boo xasee ba faatu ci bokkaale te fekk la nga doon def xam nga xel ne bokkaale la nga ko te nekk ci ba faatu boo dee moom sawar rek kenn tënewul ci waaw kenn du la mën a ramm ki ñu mën a ramm mooy ko xam ne dafa am tawxiid waaye yàlla dogal nag ay bakkaaram nekk loo xamante ni bari na ba mu yeyoo sawara kooku mënees na ko ram waaye nag ki nga xamante ne dafa weesu ay bakkaar waaye tawxiid ci bopp moo amutoon kooku kenn mënu ko ram moo tax ñu ngi naan fa hal lanaa min sufahaa ndax am na kenn koo xamante ni mën nañoo ram fa yashfa'u lanaa mu ram ñu awala boobu bu fekkee ne amul kenn ku ñu mën a ram itam nu raddu ñu delloo ñu àddina fa na amal ñu def xayral la si ñu jëf xayral la si lu bokk rek la nga xamante ne ku naa na amul nekkoon nañ doon ko jëf ci àdduna waaw benn ñi nga xam ne dañuy ramm te ñoo ramm yàlla nañ te ñoo ramm wala bu fekkee ne kenn mënuñoo ramm itam ñu may ñu benn permission boo xam ne dañuy delloowaat àdduna bu ko defee ñu daal di jëf lu bokkut ak la nga xamante ni moom lañ doon jëf fa na amala xayral la si ku naa na amalu yàlla nee na xada xasiro anfusahum moom day perte nañ seen bopp wa dalla mu sànku mu réer anum ci ñoom maa la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaftaroon doon ko sos doon ko duur kon lii la muy tekk rek mooy képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna war ngaa góorgóorlu ba tënku ci ndigalu sunu borom tabaraka wa taala bala rëccu di wéy in uridu ila islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu